tiit dëggantaan OFNAC bii nga xam ni moo leen yilif coiffé leen di def garde à vue te nekk autorité administrative di def garde à vue di def médiation pénale te bu décidé ni moom dafay topp kenn ku ko doon topp da lay bind ni la bàyyil nga nekk procureur nga nekk juge d'instruction moo ci am donc ay député je pense que on veut montrer que l'Assemblée va fonctionner li ñu wax ku woo ministre boo woowee magistrat je pense que loolu du kii te problème bi n'a jamais été encore une fois ñu vassaliser des magistrats ils ont toutes les garanties que ni jëluñu leen lu dul en tant que expert sur un problème de procédure de politique pénale et pas comme un problème de magistrat bu àtte ay affaire leeral yi fallait ñu indi ko. allez ku bëgg réagir ci lii nii waaw réagir dafa am benn affaire bu ma bëgg a leeral mooy góor du gaaral góor day am fit góor du wodd góor buy wax day wax diw laay waxal man Ousmane Sonko laay waxal ma ne li mu def il a jeté le discrédit sur l'institution judiciaire bu doon citoyen simple xëy nañ woo ko xanaa li leer na góor du gaaral góor day am fit loolu mooy marku góor mbaa nga woddu beneen mooy ñi xamul dara ñoo tiim ni la yow interprété woo dangaa modifié ñi xamul dara jànguñu ñoo lenn ci partenaires yi dinañu xaw a téye seen bopp tuuti nëgatiku amaana loolu gëw mu ni am na benn homme politique boo xam ne ñemewoon na ko fi def ndax nag wax jee bëri rek waaye ñoom ñëpp directement ou indirectement jaar nañu ci nguur di nga gis koo xam ne ànd na ak régime bi fi ne woon def fi ay at li ko merloo mooy nangu nañ li mu yoroon ci moom. lii mooy dëgg lii c'est clair net et limpide lii créé wu ma ko. xam-xam l'assumer di wax ñàkk ñi doon interpréter. wax loo xam quoi. bërki Dembo Ndiaye. ñu dem ñu leen modification substantielle modifié woo dangaa dem ba ca yokku ba te ñu taxawoon fii wax leen ko ñu ni ñu jàngul ñoo leen ko wax ñooñu dañu waroon raser les murs moo bi premier ministre doon wax raser les murs nag ñoo waroon raser les murs. wala tax nga raser murs yow bëri na. comprendre léegi nag léegi nag nga toog fii aussi à un moment donné sa mal sa léegi nag la ko wax. léegi nag attention tamit léegi nag. vous falsifiez vos diplômes, vous volez l'argent de l'État pendant des années sur un faux diplôme. léegi nag toog fii di wax nit ñi ñu wax bàyyi la rek nga bëgg a xaabaabal. mais yow bi nga sàcc sa diplôme sàcc xaalisu État pendant 5 ans au moins. sur un faux diplôme. ñu waroon na topp ñu la man je suis gentil du ma ko bëgg a wax ci kaw. Amadou nga bëgg a toog amoo xam-xam. amoo BFM bi bac la ñuy def nit ñi amoo BFM bi. amoo le diplôme sur la base d'un faux. bu doon États-Unis la yow dootoo yow mënoo nekk mën naa man maa wax ne DER. non xam nga moo am la parole. xam nga indiscipline bi da nga koy xaw a bindal tuuti. s'il te plaît xam nga